auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu nu sante yàlla ñu ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul baax a baax di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké suñu borom dolli ko jàmm yàlla dolli ko sutura yàlla dolli ko kattan ak wér ba mën a yeggal liggéey maam bi jàmm ak salaam di ko ñaanal mbooleem xalif généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi di ko ñaanal waa ci lewunte sama wasila Serigne Ahmadou Sylla ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom kàttanal ku baax di ziar waa ci yëpp Serigne Cheikh Sylla Serigne Mame Balla ñëpp ñu ngi leen di ziar ñi ziar yëpp ñu ñëwaat fii nag ci biir Xombol di nuyu imam Sarr ak imam Ndiaye di nuyu mboolem koo xamante ne nag suñu borom cërale la nga bokk ci Mame Mara Mbacke ñu ngi lay nuyu baax a baax di nuyu ñi nga xam ne ay kilifa lañ fii ci dëkk bi muy le premier magistrat de la ville de Xombol muy monsieur Magay Boy ñu ngi koy nuyu baax a baax di nuyu conseillers municipaux yëpp yàlla def it aussi ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam dañoo bokk ci kujje gi di nuyu société civile yi nekk Xombol mag ñi ak ndaw ñi bàyyiwul kenn jigéen ñi góor ñi ak bàyyi ñu goxe yëpp ñu ngi leen nuyu baax a baax yàlla def na tey nag moom moo nekk sunu 5e émission cëslaay li fii ci Xombol Link ñu ànd ko ak Mbaye Diaw le jeune Jakarta man xam naa dinaa dikk ci moom tuuti rek ci kanam tuuti di nuyu aussi la directrice bi nga xam ne moom moo nekk ci caméra bi ak régie bi yëpp ñu koy nuyu baax a baax téléspectateurs yi ñu sant à travers Xombol Link yëpp ñu ngi leen nuyu mais damay Mbaye dem bala ma lay jox kàddu gi dama bëgg a nuyu sama partenaires yi nga xam ne à chaque fois dañ ñuy jàppale ci émission bi muy Al Amine Bisou xam ni Maguette Niang sunu frère moom moo comme moom di ko jaale waajuram woo génn àdduna bu yàggul ma Abdou Niang yàlla suuf oyof ci kawam yàlla xale ko àjjana ba jëf ju baax yi mu daan def lépp suñu borom fay ko ko te yàlla teg loxo ci njaboot gi mu fi bàyyi moom nag suñu partenaire la Mbaye dafay def à chaque fois émission yi yëpp da ciy jàpp ñu ngi koy nuyu baax ndax dafay defar ay jaaro di defar ay lam di jaay ay chaîne plaqué or xaalis ak lépp loo xamante ni dafa bokk ci luy taaral jigéen daf koy def kon Maguette ñu ngi koy nuyu di koy jaar baax bu ñu jugee foofu dañuy dem nuyu Al Amine Bache bi nga xam ne suñu frère As Ndiaye moom mooy coordinateur moom mooy coordonné lépp rek kon Al Amine Bache ñu ngi lay nuyu baax a baax di wax waa Xombol yéen képp koo xamante ni am nga mariage wala nga am réception wala nga am génte wala nga am benn xew boo xamante ni rek dafa méngoo ak jamono boo demee foofu rek dina am ay bâche yu mucc ayib am ay tapis rouge am ay siège décoration lépp doo koy def kon nag Mbaye ñu ngi lay nuyu baax a baax di la ziar di la dalal ci émission Xombol Link ci plateau bi fii. asalaamaaleykum Xombol Link di ñëpp ñu leen di nuyu di leen ziar di la nuyu yow di la ziar di nuyu mère Fadiane Fall di ko ziar. waaw di nuyu nag képp koo xam te ni yaa ngi siifru Xombol Link TV di la nuyu di la fekk fa nga toog di la nuyu te di la balaax waaw. Mbaye ginnaaw bu loolu jàllee danoo bëggoon a ginnaaw bi ngeen nuyoo ñëpp di nuyu aussi waa Xombol danoo bëggoon xam kan mooy Mbaye Diaw ak Mbaye fan la màggee ba tey Mbaye fan la fi mu egg seen ñii tey. bon kan mooy Mbaye Diaw man maa ngi juddoo Njabaxali dëkk bu naan Njabaxali fu laa juddoo maa ngi jàngee Koki maa ngi def ñu sama maam mu yóbbu Koki daara fu laa jàngee ma nekkee Koki ba benn instant si laa ñibbiwaat Njabaxali ma demee Njaba ba benn instant si laa ma sama papa jëlee andi ma Xombal pour ma nekk si moom kon moo waral sama ñëw Xombal mais man maa ngi dëkk Njabaxali juddoo Njabaxali di nuyuwaat waa Njabaxali yëpp. ndax Mbaye jàng na wala Mbaye jàngul jàng alxuraan wala jàng français. waaw Mbaye jàng na alxuraan mais jàngul français. alxuraan moom jàng naa ko. mais jànguma nag français. waaw macha allah yàlla def tey nga dem ba ñëw Xombol di fi liggéey lan moo sabab si ñëw Xombol ci lan la jaare ba nga ñëw Xombol tey bàyyi sa dëkk ñëw Xombol di fi daane sa doole. sama ñëw Xombol nag si sama papa la. ndax man sama papa bi ma jur dafa génn àdduna. mais avant muy génn àdduna fekk na man ñëw naa Xombol ci sama magu papa muy Pape Diaw. parce que famille bi yëpp sax ñu bëri xamuñu lan mooy sama papa ñëpp jàpp na ne moom mooy sama papa. te nag moom laa mën a mooy sama papa avant sama papa gaañ tamit ñëpp moom la foog ne mooy sama papa bi sama papa gaañ tamit jooyu ma papa di ko nuyu moom it sama papa kontaan naa si moom bu wér
ah d'accord merci beaucoup sa waajur woowu génn àdduna muy sa papa ñu ngi koy jaale di la ko ñaanal suñu borom xare ko àjjana yàlla oyofal suuf ci kawam ba yéen it yàlla teg ci yéen loxo ba li ngeen yéene bi moom ci yéen yàlla yeggale ko baax baax waaye bu loolu jàllee ñu gis ni yaa ngi nekk Xombal di fi liggéey ban liggéey ngay liggéey fii ci Xombal. waa actuellement nag nii damay dawal Jakarta sama Jakarta la maa yor sama Jakarta di liggéey. ndax Jakarta bi nga yore yaa ko moom wala dafa am ku ko moom di la jox ngay liggéey. non actuellement Jakarta bi ma yor moom maa ko moom maay borom maa ko jënd. beneen bi ci topp mooy comme alhamdulilah yaa moom sa Jakarta yaay liggéeyal sa bopp mbaa amoo benn problème au niveau de garage voilà. non aw ma benn problème wax dëgg yàlla si Xombal ndax arrêt bu ma neex taxaw arrêt bu ma neex yëpp aw ma sens interdit fenn. très bien. di ko sant yàlla bu wér nag. waaw dama gis ni aussi am nga relation ak Fatou Dieng Fall lan moo sabab relation boobu yaa moom. waaw Fatou Fall nag da di maire bu baax doon sama maire doon tamit ku ma bëgg du ma ne moom dong sax mais famille sax laay wax ndax maga rakkam ak ñëpp su ma demee seen kër dañuy mel ni man fa laa dëkk ñuy waaye tamit sama série yooyu maga mais rakkam yi ñoom ko jaag ñëpp bàyyiwuma kenn ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. très bien par rapport ak ma ñëwaat ci Jakarta yi rek ndax dañoo gis ni Xombal Jakarta yi lu tax duñu daw duñu takk si loolu nag mooy seen problème ak doo leen takk si doo leen takk casque te yéen gis nañ ni le maire may na leen fi ay casque may leen fi ay gilet may leen fi ay gants mais lan moo doon seen problème ba doo leen ko takk. non du ñëpp sax ndax am na ñoo xam ne nii xañ na tàmmuñu takk casque tàmmuñu takk gilet mais am na si ñoo xam te ni ñi ngi takk casque ñi ngi takk gilet mais nag du ñëpp waaw. lan moo sabab lool lu tax comme par exemple ñii di ko takk ñii duñ ko takk ndax xanaa garage dafa amul président wala dafa amul ko ñoo xam te ñooy ay njiit yoo xam ñoo leen di jiite. non en kay garage am na président. di ko nuyuwaale moom Balla Dieng mooy président garage. di nuyuwaale président Angaltuwa doon Bamba bu Njëf maa ngi koy nuyuwaale. mooy président Angaltuwa doon. ah c'est bien léegi liñ la bëggoon a laaj aussi ci par rapport ak Jakarta yooyu yëpp. ndax lan mooy seen projet ci Jakarta yi kenn ku nekk ndax ay projet individuel la wala ay projet collectif maanaam projet yoo xam te ni pour yow kese la wala pour garage bi la wala pour yéen ñëpp la ndax loolu am na fa. non actuellement nii nag projet moom man boobu personnel gisaguma ko quoi. peut-être mën naa am. mais man gisuma ko. xanaa ku nekk sa projet bopp ku nekk si ak li ngay business sa bopp. très bien ah c'est bon léegi ndax par exemple nii boo leen dawee ba ngoon jot. ci journée bi des fois di ngeen ci am ay problème wala des fois du leen ci am ay problème ci seen biir wala yooyu. non liggéey moom boo gis rek yenn saa yi nga xëy mu neex yenn saa yi nga xëy mu naqari yenn saa yi nga xëy am si problème yenn saa yi boo xëy doo si am problème. mais boo leen amee problème nan ngeen di def ndax da ngeen di waxtaan seen biir wala da ngeen dem ci yoon wala nan ngeen di def wala. non ñun moom Jakarta moom muy Xombal muy Kees muy Diourbel ñoom problème mu Jakarta mën naa metti nii mais après dañ koy lijjanti mu jeex ñu ne daal suñu jàmm. mais ñu gis ni Jakarta boo nee Jakarta rek dana bruit dana bari problème lu waral moom. non xëy na ñi koy wax xëy na loolu lan mën a wax rek mais Jakarta du question ne ñëpp bari problème Jakarta am na si ñenn ñu si nekk ñoo xam te ni tey jii bu la waxul Jakarta la daw mënoo koo xam. ne kon du ñëpp bari problème xëy na nag. bu ne Jakarta rek ñu ne ñëpp a yem mais xëy na demeewul noonu am na ñoo xam ne nii leen fi leen di waxee ak fan nekk sax bokkul. de grâce bon comme maa ngi ciy nuyu sama frère Gora bi dëkk Njéeful maa ngi koy nuyu bu baax ndax ku responsable de Jakarta am damay gis du ci foo du ci def leen di ci nuyu aussi magay Jakarta xam ne sama waay la maanaam on partage beaucoup de choses mais dañ gis ni des fois bu yenn événement yi amee mariage ak yooyu ñu gis Jakarta yi dañuy nekk ci tali bi sonal nit ñi. du leen def du leen neex lan moo waral lool te yéen ay responsable ngeen quoi. non xam nga yenn saa yi sa xarit dina takk soxna. léegi yow lan mooy lan nga jàpp ne moom nga mën a def da ngay kontaan. soo kontaanee léegi nag da ngay dem jël sa moto di foo kaabare xam nga mais nag du ñëpp a koy def. ndax am na ñoo xam te ni duñ jël seen machine jënd ko xaalis bu cher di ko yor di ko fooy si tali bii mu yàqu après du dem seen i kër toog. effectivement.
muy man muy keneen man jàpp naa ne muy man muy keneen ku responsable xam li nga bëgg doo ko def donte man si man maa ngi njëkk sama bopp man dama koy def donte dama koy def ak keneen dañ ko def mais doonul loo xam te ni lu baax la wala lu gën la te tey soo ko defee tamit tey jii sa jaxataa yaa ko après yow yaay wëlbati ko obligé dem defari ko. effectivement waaw ñu gis ni des fois dañuy gis jakartaamaan yi ñu bëri dañ leen di rapproché que ni jakartaamaan yi dañuy tux du man maa ko wax mais nit ñi ñoo koy wax. jakartaamaan yi dañuy def ay bruit mais est-ce que yéen di ngeen toog ba jàng ngi gis benn jakartaamaan xam ni kii li mu nekkee nii jeune la te avenir am mi ngi ci kanam ndax di ngeen dem ñi leen conscientiser pour que ñu mën a dellusiwaat encore dawal normal liggéey normal. non jakarta moom du ma ne jakarta am na ko bon. man loolu mënu ma ko nangu. mais nag am na ñu si nekk di def loo xam te ni lu leen neex la. mais man jàpp naa ne képp koo xam te ni yaa ngi yor jakarta di liggéey. nga ne sama jakarta bi kat bëgg naa sama yaay bu soxlaa dara ma yëkkati ko jox ko wala sama papa bu soxlaa dara ma yëkkati ko jox ko doo si boolem dox doo si boolem naan te tey jii boo xoolee li nga war a jënd dara nga dem toxi ko wala li nga war a jënd dara nga dem kii ko boo ko dajalee sa yaay bu soxlaa mën nga ko see fajal. effectivement kon jàpp naa ne tamit xëy na nag am na ñoo xam te ne ñu ngi jël jakarta ne damay dawal jakarta damay tuux damay kii mais loolu dama jàpp ne jaar la rek. mais nag du taxul ñëpp def ko. effectivement am na ñoo xam ne ñu ngi dawal jakarta mais doo leen yëpp. waaw loolu moom gis nañ ko gis nañ am na ñoo xamante ni am na benn grand boo xamante ni dama fàtte turam grand Kayre man su ma ko gisee sax su may dem fee sax man moom laa gën a préféré ma ngi noonu moom laa gën a préféré wala ku mel ni Khalifa dafay gis ni ay responsable lañ ci li ñuy def quoi ndax ci biir wax man ak moom wax na ma ni ma sax man am na yeneen projet yoo xamante ni am na ko du ma ci dugg ci yu ma wax yoo xamante ni vraiment su ma soñoon jakarta man yëpp am ko est-ce que yéen a ngi waajal loolu comme di leer ni da ngay dem ba dépassé jakarta bi nekkaat ci beneen. waa non ñun moom ñi nga xam ne jakarta man booy ñi ma xamal ñi nga xam ne man ak ñoom ñi ngi ànd te ñu ngi bokk aar di liggéey. dañuy ñaan yàlla quelque temps ñu bàyyi jakarta nekk si leneen. man maa ngi dawal jakarta mais man maa ngi sama permis. te soo ma ne woon oto ngi nii ma gaaree moto bi sama kër. très bien mais donte aw ma oto. te maa ngi sama permis. maa ngi sama moto. damay jàpp sama moto di liggéey ba keroog may am moto. mais est-ce que comme chaque jour yow yaa moom sa jakarta est-ce que ñu bokkut ak ki nga xam ne moomul jakartaam ki nga xam day dawal est-ce que yow chaque jour boo dawee ndax yaa ngi conserver sa xaalis wala nan ngay def. non si chaque jour kay saa bu ma dawee. li nga xam ne war na ma. dinaa ko def. muy lan lu ma war a def sama bopp ak lu ma war a def sama yaay wala lu ma war a def sama papa. très bien très bien est-ce que comme par exemple ni yaa ngi préparé comme par exemple ni damay dégg ñu jakartaay dañuy yore ay nat dañuy bokk ci ay nat di bokk ci ay kees yi jigéen ñi def nii quoi ma bëggoon la laaj ndax yéen a ngi ci wala nekku leen ci. non si am na ñoo xam ne nag ñu ngi bokk ay kees ñu ngi bokk ay nat. mais nag ñu bokk ay nat parce que mën naa ne moo ëpp. waaw te nat yi dañuy bokk nat mais tamit da ngay mujj dem benn instant doo si am lu la neex. te tey jii boo déggee nit yor sa xaalis war la ko jox la nga dem kaas ñu ne non jakarta bi nangam dafa réew wut def nangam alal ko te fekk na demewul noonu. duñ xam mais bu ne sëfaru jakarta la rek maam fan koy andi rek dafa réew la ñuy andi wala dafa xamul nangam. waaw mais c'est que nag loolu boo ko gisee nag des fois da ngay toog sa buntu kër yore sa njaboot di jéggi ñoom tali bi benn jakarta romb def benn es boo xamante ni sa xol bi day jeex te doo ci mën dara mais est-ce que di ngeen toog sax di wax ak ñooñu comme par exemple ni des fois day leen limité ñu xombal c'est la famille. mais muy xombal muy Kaba muy Kees muy Dakar muy Kaolack muy fépp jakarta moom képp koo yor ku ne di fo maam lu la dal rek après loolu yow la. te tey jii nit mënoo yor jakartaam di fo. ma ne ko doo fo ndax ki jënd jakartaam si xaalisam moom moo ko mën a sàmmal boppam. tey jii yow doo yor sa jakarta sàmmaloo ko sa bopp ma la koy sàmm. effectivement. yor sa jakarta jënd ko xam li muy jël yor xam xaalis bi ni nga ko jëlee ni nga def ba am xaalis boobu noonu yaa ko mën a téye war a téye nga sàmmal ko sa bopp. très bien mais xam nga du ma fekk nit dawal nu ko neexee. dees ma ñëw ne ko sa waay da nga koy bàyyi te su ma la fekkee nga def ko di dawal nu la neexee ma ñëw ne da nga koy bàyyi tey jii buñ si coowoo bu ñu demee gendarmerie mën na ne arrêté te bu baax man maay toll. dina ñëw ci gendarmerie googu sax mais dama gis ni jakarta yi dañuy dawal des fois bu ñuy dawal des fois bu nit ñi kenn yuuxoo rek nga gis day jël loxoom
loolu signe boobu gars yi dañu ko bëgg a xam dañuy gis jël loxoom di ko tàpp ci levier bi nga xam ne moom mooy direction bi di koy tàpp pour bëgg Jakarta bi def tëj loolu ndax bànneex la wala benn slogan la wala loolu daa am lu tax ngeen koy def. non mais xëy na loolu cadre fo la rek yow yaay foofu ba sa xol sedd rek ngay def loolu mais nag du ñëpp koy def am na ñoo xam ne tey jii boo leen ne woon loolu nu mu tudd sax xamuñu ko li nga xam si Jakarta dawal liggéey wàcc dem ñibbi. très bien très bien ça c'est vrai parce que dama gis ni yéen ay responsable ngeen c'est vrai que ay jeunes ngeen ma gis ni aussi Jakarta maan yu bëree bëri dañuy kaas naan mairie bi dañ leen a sonal ak gendarmerie dañ leen a sonal est-ce que loolu am na wala amul. non si am na non am na mais nag période la rek. waaw dañuy jéggi benn période boo xam te ni moom doon may Jakarta jàmm muy mairie muy gendarmerie te li tax gendarmerie duna may jàmm si mairie la jógee. mais mairie la jógee. waaw comme nan la jógee ci mairie. ndax ñoom ñoo daw benn période boo xam ne ni Jakarta dañuy fay seen Jakarta bu ne day fay chaque fin de mois 3000 francs. mooy journée 100 francs. journée 100 francs. waaw loolu méttiwul. non méttiwul. waaw. mais dafa am noo koy laajee. muy tey ji yow kat nee nga Jakarta da leen fay chaque jour 100 francs. yooyu 3000 francs. léegi nga ne da ngeen fay ñu daggal leen quittance. man mi di wax ak yow benn man fay naa. mais ba léegi jotuma sama quittance. kan mooy responsable quittance yi foofu noonu à la mairie. non responsable quittance moom man mënu maa xam kan moo ko yor mairie. mais man ki ma jox sama xaalis. ne ko quittance. mu ne ma temps ngay fay ñu dagal la quittance. ma jox ko sama xaalis. man fi mu toll nii moom laa war a mën a topp di ko laaj sama quittance mais pas mairie. waaw mais c'est que comme par exemple li tax ma naan kan mooy responsable bi nekk maire yi di woo topp ci wàllum Jakarta yi ci recette boobu noonu xam naa loolu dinañ ci topp après ñu xam kan la su ko defee ñun dinañ ko jéemee invité fii ci plateau bi ndax li nga wax ni lu am solo la da ngay fay mais duñ la jox sa quittance loolu du yoon ndax nit ki su fekkee fay nga ba mat noonu war la jox sa quittance xam ni yow saa bu la arrêté bu la gendarmerie arrêté ngeen ko sama quittance mi ngi nii mais dañ gis ni est-ce que gënul woon yomb ngeen teg benn système xam ni chaque jour kenn ku taxaw daw bu ne yaakaar naa 100 francs bi nga génn duggoo ko ci benn affaire bind ko après su ko defee kenn chargé woo loolu aussi bokk na ci marketing. xam nga tey jii nga xëy xam nga Jakarta ñun bu ñu waxee dëgg rek dañuy sant yàlla ñun borom Jakarta yi. xam nga dañuy sant yàlla leen la. ñun borom Jakarta yi. ñëwuñu kenn ñëwuñu kenn te man boog sama bopp laa xam man ñëwuma kenn. tamit soxla ma alal jàmbur. su ma bokk na yow même kër. say 100 francs nga teg ko fii. yàlla xam na ne mën nga ko fee teg at ba armi de sud moo la soxla moo ko. mais ñëpp yemuñu. donte mën naa ko bañ am sax. mais soxla moo ko. li ma am laa xam li ma am doy na. waaw mais loolu xam nañ ko ndax man gis naa ne Jakarta may ñu bëgg seen bopp la mais liggéey boo gis civilisation da cee baax ak respect pourquoi pas Jakarta xombol yi nekkul dama lay jeter ay fleurs le fait que nga def sa casquette sa lunette sa t-shirt accompagner ko nii yor sa téléphone macha allah quoi yàlla na ci yeneen topp mais pourquoi pas Jakarta maan bi aussi war na am benn odeur bu neex parce que boo yebee nit maanaam tey nga am benn sensation bu mu am ci yow vraiment day kontaan day envie de dem est-ce que ñëpp aussi ñu ngi bàyyi xel ci loolu. non mais loolu am na ñu koy bàyyi xel bu baax ndax Jakarta da métier moo xam ne métier mu noble la li tax métier mu noble la ku ne nga yem. na nga yem. ah c'est bien mais ci biir yam yi doo leen ci am ay problème des fois yàpp nit mu dem wàcc ne la aw ma lu ma fayee wala dama fàtte wala yooyu des fois dina arrivé wala du leen arrivé. non si day am mais loo gis rek dafay maam li ngay liggéey li naan la li nga nekk si nga mën a jaamu yàlla. saa nga yem nit da ngay waxtaan ak moom ba benn instant maam kaf ak moom rek ak moom. ba benn instant bu wàccee bu la bëggee fay sax da naa ko non garaaw. très bien ndax ni mu lay indee ni mu lay delloo si xamal la tamit li nga nekk nii naa nga waxtaan ak yow delloo si la bu baax nga xam ne kii nii daf laa jàppe ni rakk ju mbokkoon ndey ak baay. très bien wala kii daf laa jàppe ni mag ju mbokkoon ndey ak baay. loolu affection bi ngeen am yéen ñaar ci diggante bi nga ko yebee ak bi ñu wàccee dafay dem ba loolu lépp da ci am ba mooy tax des fois sax nga ne ko noo garaawul mën nga garder yëf yi waaw loolu baax na parce que solidarité active la quoi te it loolu moom dafa baax waaw di wax internet yi ñuy seetaan rek ñu ngi fii ci Khombole Link ci émission Cëslaay ànd ko ak Ahmadou Bamba Faye ak Papa Diaw
Mbaye Diaw nekk Jakarta man dëkk fii ci Xombol nekk un jeune boo xam te ni jeune bu responsable la parce que li mu dégg mu waxoon ni rek rafet suñu xel dal na ci di ñaaxaat yeneen Jakarta yi di wax ni métier bu noble la métier boo xamante ni la ñu bëri dañuy référé wu ci yéen kon nag ngeen gën ko joxaat gëdd bu baax a baax di amaat yenn comportement yi di gën a sensibiliser waat seen xarit yi nga xam ne des fois dañuy def loo xamante ni waruñu ko def et puis ngeen gën a rapproché wu aussi ci maire yi ak ci gendarmerie parce que cër bi nga xam ni li nga xam ni moom moo dox seen diggante yi ñaar méttiwul ndax 3000 francs la par mois mooy 100 francs par jour loolu méttiwul war ngeen mën a gën a waxtaan ba teg benn système boo xamante ni maanaam chaque jour kenn ku ne boo joxee 100 francs bu weer jotee kenn du la sonal librement mais dañu gis ni bu njëkk maire yi dañu daan wax naan dañuy defar ay plaques est-ce que plaques yooyu mi ngi existé ba léegi wala existé wul. non plaques yi am na ndax dañ doon defar naa ay plaques jox ko Jakarta yi mais du ma ne ñëpp a ngi tàkk plaque. ñëpp a ngi takkuñu quoi. man benn si man takkuma. pourquoi pas takkoo. waaw non dara xañ na dama ko daan tàkk nag man dama naa xam ne tàkk. bi nu ma ko joxee dama danaa ko tàkk mais dama gis ne plaque yooyu noonu na mu war a garanti wu ni ndax plaque yi da ngay day dam. plaque kaw su la woon. mais du ci dara mais jàpp naa ni parce que des fois nga dégg ci benn dëkk Xombol gi sax am na fi may nuyu bu baax a baax sama benn xarit muy madame Lo di wax ni ma am na benn Jakarta bu ñu sàccoon fële ca Nganjool ki ko sàcc dafa doon taw ak Jakarta ba laal doomam di ko ñaanal suñu borom may ko tan bu baax a baax tey yu demee noonu bu amee bu fekkoon ni kenn dafa am plaque nga am plaque yow boo rombee sa yoon newul ci parce que dañuy xam numéro plaque bi loolu mooy identification bi nga xam ne aussi jëlee la mën a xàmmee kon foofu da ngeen ko war di ko takk quoi mais nag dama lay wax ni la yéen ñëpp rek ngeen pousse ngeen mën a def le tout bay takk plaque yooyu parce que moom mooy tax ñu mën leen identifier mais dañ gis ni ndaw ñu bëri dañ dem fi ñu toll nii ci gaa yi ay jakartaman ay chauffeur ay élèves ay enseignants ak ay opérateurs sax économique ñoo xamante ne ñu bokk société civile ñëpp ñi ngi daw di jaar ci dëkk boobu ñuy wax Nicaragua xuma pour mën a dem États-Unis mais pourquoi pas yu opté woo ko lan moo tax ndax sa liggéey daf la neex wala da nga gis ni li nga nekk moo gën baax loolu. non lu ma bëgg la nag moo xam dem si gaale la moo xam dem Nicaragua laa xaw mais lu ma bëgg la donte damaa amagul accès pour def ko mais lu ma bëgg la. mais ma jàpp ni yow boo nekkee fii tey yaa ngi liggéey yaa ngi sant yàlla yaa ngi malgré que lu bëri waragu la sama yaa ngi joxe dépense parce que dégg naa ci biir wax nga ne lépp lu sama yaay soxla ci sama liggéey laa koy defee. waaw kon yaa ngi dagg ay buum gàcce mais est-ce que jar na dem ci gaal yi parce que gaal yi moom bon du ma ni dañ ko contre à 90% mais man contre naa ko à 99%. loolu moom est-ce que yow xalaat la sax nga koy wax naan bëgg naa ko wala lu tax ngay bëgg loolu. non man moom wax dëgg yàlla su ma waxee dëgg rek man moom sama dëgg nëbbu ma la ko non su ma mënoon a tukki tey bañ a fanaan Sénégal ma ko def su ma ko mënoon mais yàlla def na mënu ko ma ko. mais du tee sa liggéey da nga koy gën a. non du tee nag sama liggéey moom Jakarta bi ma nekk tey laa ko gën a bëgg tey laa ko gën a jox respect tey su ma la fekkal nga si mbedd bi fii yow ngay xuloo sëfuru Jakarta lu ma la xam-xam bu ma dikkee sëfuru Jakarta ba laay faral. alors mooy mais nag du tee sëfuru Jakarta bu dee daf la tooñ dinaa ko lu coow lu métti bala ma laa dal sa kaw naa xoj bu mu ñëw mën na ko sawaay mën na ko yow néew ko si dëkk lii mais sëfuru Jakarta fu ma fekkee muy coow dinaa coow. très bien. c'est parce que moom laa am. waaw ñu naan boroomi goj moom xaw ma nan lay àndal ni ko olof di ko waxee loolu c'est vrai parce que man mii di waxee yow tey su ma fekkoon tey ab journaliste fii ci dëkk bi nii di xuloo ak benn Jakarta man su ma ñëwee damay dóor Jakarta man ba pare doog a xool nan lay doxalee waaw et puis di rafetlu bu baax a baax kàddu yi nga xam ne jubee na ci yow des fois ma dégg la nga wax damay am lu may sentir bu baax a baax est-ce que vraiment maanaam sentir nga ni sa liggéey yaa ngi ciy nekk à l'aise. non sama liggéey moom wax dëgg yàlla su ma la waxee dëgg rek maa ngi sant yàlla bu wér. maa ngi nekk à l'aise aw ma si benn problème du ma tëdd di xalaat lii. très bien wax dëgg yàlla. très bien. saa bu ma yeewal naa yeew si jàmm. xalaatuma aw ma kenn problème. est-ce que par exemple tey commandant bi nekk bu bees bi fi nekk tey bi fi ñëwee yéen ñi nga xam ni ñooy seen kilifa yi def ngeen délégation ngeen dem ci moom waxtaan ak moom parce que kilifa bu ñëwee ci dëkk faaw secteur yëpp branche yëpp dañuy ñëw fekk si ko nuyoo présenté wu wax ñu ñooy yor lii ñu ñooy est-ce que yéen def ngeen loolu. non xëy na nag ñoom def nañ ko. ñoom président yi nga xam ne ñoo nekk président Jakarta ay Xombal. xëy na def nañ ko mais leeruma. mais man moom
li ma lay wax rek aw ma sens interdit fenn. très bien ndax mën naa ne ñoom maa leen di doxali course. di nuyuwaale sama nijaay ja fa ne chef Louga. di nuyuwaale ñoom Béye ñoom ñëpp. maa leen di nuyu. très bien foofu moom amoo fa sens. mais mosoo am benn problème dem gendarmerie ci Jakarta. non mos na am wala mosul am. non mosul am moom mosuma am benn problème. dem gendarmerie benn yoon la te Jakarta la woon dañ ko ramassal. te bi ma demee tak ba mu ne maa ngi koy nuyu affecté nañ ko ma dikkee mu ne ma an sa moto ma sama moto bi ñëw jaarale si biir. moom moo dem si biir génne caabi jox ma ne ma jël dem ma jël dem. tamit di ko sant yàlla. c'est que li nga leen woon la quoi est-ce que yaa loolu di nga toog di waxtaan ak sa morom Jakarta yi di leen conscientiser maanaam ñaax su ko defee ñuy am benn comportement bi ak di moytu yéen ñi parce que sa teraanga fi mu nekk da nga koy fonk est-ce que di nga koy def. non man moom koo xam te ni mën naa wax ak yow. Cheikh naa lu ma wax ak yow Cheikh naa lu ma ne defal lii wala nan def lii wala nan def naa nga diglu ma. dinaa la ko wax. te nag dinaa la ko wax benn yoon dinaa la ko wax ñaari yoon. dëgg moom bu jotee. dinaa la ko wax mais nag kaf bu jotee tamit dinañ kaf dinañ ree su ma la ko waxee tamit gis ne tamit am na si loo xam te xaw na laa métti tamit. dama koy bàyyi. ndax damay dégg wax bu ne. ba ci gendarmerie yooyu damay dégg ñaama dañ may woo yenn saa yi moo doxloo ko si ma dégg ñaama ay indicateur nga affaire yooyu noonu mais méttiwu ma ndax ma san ko wax fekk boobu ma nekk ak commandant bi fi jógee. Diop. Diop ne ma accès bi nga am si ñun. lan amul si ñun. très bien. mu ne ma loo tax ku la ko wax boobu la métti. ma ne ko non man loolu mënu maa métti ndax li ma seex ak yéen leen la muy liggéey. très bien. da ngeen am seen course woo ma ñëw doxal leen ko ngeen jëkkati xaalis fay ma may ma ndax bu dee course bu téeméer nan la fay 1000 francs. non li nga wax nii sax moom jàpp naa ni loolu doo ko def indicateur boobu doo ko def ndax da nga ni des fois nit am fa problème nga dem régler ko loolu kon doo indiqué fa kenn ñu ngi am problème tey li nga wax dama koy rafetlu lu baax le fait que nga ni man am na yoo xam te ni du ma ko def te ku koy defit su fekkee am naa ak yow jàmm dinaa ko def loolu c'est bien beau c'est des messages yoo xam te loolu la ñuy xaar ci ndaw ñi mais dañ gis ni Jakarta yi dañoo ay violence léeg-léeg nga dégg ñu ñaari Jakarta xeex naan ba jamante maanaam ndax ñooñu di ngeen ànd ak seen sago wala du ànd ak seen sago bu ñuy def loolu. non Jakarta yoo xeex moom di nga ànd ak sa sago ndax yenn saa yi tey jii man sama bopp laa njëkkee. man damay xeex. mais nag day doon loo xam te ni maanaam da nga koy def pare di ko réglé. ndax da ngay xeex tey jii. ñu ne la bàyyi nga bañ a bàyyi. ku mel ni Fatou Dieng doon sa nit ñëw àtte ba sonn. tey jii mënu si dara. fekk boobu yow sa xol ngay topp. mais après boo paree pour nga jàkkaarlool ak Fatou Dieng Fall wax ak moom après da nga koy rus ndax danga naan man dama doon def loo xam te ni da nga ma bàyyil ma bañ te sonn na si. sang froid nag dee leen ko am quoi loolu baax na ci doomu aadama jikk ba ci yàgg nga mer say neer tàng mais am na ñoo xam te soo leen ne jàkk rek bu nee la neel tekk rek defal tekk quoi loolu c'est un conseil que je vous donne yéen ñëpp mais gis nañ ay booy yu bëri Jakarta yéenewuma leen ko te yàlla na leen ci yàlla musal dañuy am ay histoire ñu ni kii jam na kii wala benn booy Jakarta laal na ko oto laal na ko yooyu maanaam c'est des choses yoo xam te ndax yéen a ngi ci ay maanaam prévention routière ndax yéen formation yooyu gars yi defaloon nañ leen ko fi ndax respecté ngeen ko respecté woo leen ko maam lu waral loolu. formation pour lan ay dawal moto. comme waaw dawal moto yooyu. non du ma ne defaluñ ko de. mais du defaluñ ma ko man. tamit bari na si booy yu dawal Jakarta yoo xam te ni defuñu formation boobu. léegi xëy na nag am na ñoo xam ne defal nañ leen ko. mais man leeruma te gisuma ñu ko defal. am na yoo xam te ni le maire. su ma juumul c'était en 2014 2017 2018 defoon na formation ànd ko ak sapeur pompier yi ci moment bu leen njëkkoon a may ay casque quoi boobu peut-être xam naa ni adhéré ko ci Jakarta man bi mais amoon na ci la question beneen question bi muy posé mooy ndax yaa ngi préparé pour créer un foyer mooy takk soxna. waaw actuellement nii moom. waaw maa ngi préparé waaw. yaa ngi préparé waaw c'est bien ndax di nga gis ni des fois sa benn moroom Jakarta man liggéey ba teyale xaalis am xaalis takk soxna xool Jakarta am ni sama Jakarta bi de moo jur soxna si maanaam loolu ndax plaisir boobu yéen a ngi koy calculer. non loolu moom loolu saa bu ma ko gisee donte amaguma ko sax. damay kontaan. xam na moo tax may kontaan. damaa jàpp ne kooku noonu ku ma gis mu def ko rek damay jàpp ne kii. li ma am ni war naa maa am lu ko ëpp. ndax xam naa ne ëpp ma jom.
ndax Jakarta la ko may. te liggéey li la ko may maa ngi moom maa ngi liggéey. kon jàpp naa ne li nga si am man war na maa mën a am lu ko ëpp. am na ñoo xam te ni fii nii ci Xombol dañ may wax ni ma benn Jakarta lan amoon dem ba suñu borom dimbali leen ñu ngi ñetti Jakarta yu daw ndax bari na ci wala bari wu ci. non am na si moom am na si ñu yor Jakarta benn Jakarta dem ba yor ñaar ba yor ñett am na fi ampagaay. loolu li koy waral mooy respect boo jox liggéey bi parce que liggéey boo ko joxul li na la c'est le travail paye boo liggéeyul bu baax a baax jox sa cër liggéey cër bi mën nga bañ a am loolu quoi ndax des fois nga gis benn boy boo xam te ni à vrai dire nag dañ koy wax quoi ndax léeg-léeg nga romb ci angle tubaab wala nga romb gaaraas Jakarta maa ni ñëpp suñuy xarit lan suñuy frère ñoo ci nekk ak suñuy mag ak suñuy rak ay responsable ñoo ci nekk ay ndaw yu bëgg seen bopp ba nit moo na dem sàcc wala ñu dem defi leneen te defuñu ko ñëw jot taal seen Jakarta di dawal man ak ñoom ñoo yem. mais nag man bu fekkee ne dañ ma gis ci biir Xombol may am lu may incarné des fois ñu may gis ci négativité loolu am nga sañ-sañ ñu ngi ñëw wàññi ma kon man à travers li nga wax noonu sànq dama ci lancé benn message di wax Jakarta maan yi di leen ko ñaan aussi xam ne suñuy rakk ngeen suñuy mag ngeen pas mag ñi sax laay wax mais ñi nga xam ne suñuy rakk la dañoo feete ndaw dañuy gën a habillé bu ñu xëyee di sañce bay rafet di xeeñ parfum yu neex sol casquette bu rafet sol chemise bu rafet parce que day kii nga xam ne daf lay arrêté client day am envie à chaque fois que yow mu lay arrêté kon je lance un appel au Jakarta man di ko jaarale ci aussi le président Balla di ko nuyu bu baax a baax ak magay Jakarta ak mbooleen koo xamante ni Jakarta man nga ni leen ne affaire yi nay gën a rafet di gën a nice di gën a neex parce que dina tax clientèle bi day gën a am benn rapproche ak yéen Mbaye xam naa émission bi mi ngi waaj a jeex dama la bëggoon a laaj nag ne des fois ñu gis gars yi ramasse bi lan moo koy waral ndax dañ ni dafa am ay Jakarta man yoo xamante ni foofu moom dama naan ci tuut baaraam dañuy jël loo xamante ni du seen wàll ñu koy jaay ak di ko partagé ante seen biir. mais loolu bu amee tamit du ñëpp ko def te loolu noonu dama si balaamee gendarmerie ndax yow gis nga ne Jakarta yi am na lu ñu def te xam nga ko def jërul ramasse di sonal ñi nga xam ne seen yoon newu ji man tey jii boo demoon ramasse danga may sonal ndax man xaw ma lu muy jar xaw ma nu nga defee sama yoon newu si ak keneen ak keneen ak keneen yow li tax nga jug di ramasse xam nga ko xam nga tey jii duñu xëy rek taal seen poto dem di ramasse te dara taxul ñuy ramasse non non kon li tax ñuy ramasse te xam nan kii def ak ki wax man dem jàpp ki def ak ki wax mais pas que si sa yoon néew si nga ko si jàppale da tey jii gis nañ fi jamono yi korte gi jàpp nañ fi ay moto gendarmerie yàgg nañ fi te moto yooyu noonu moto yi jàpp ñëpp seeni borom defuñu waxuñu seen yoon néew si te bi ñu leen jàppee dañ leen a tàddeel boobu ana seen kilifa yi nga xam ne ñoo jiite Jakarta yi suñu kilifa yi ñu ngi fi li leen war ñoom ñu ngi koy def ndax damay gis chaque jour ñu ngi dem ànd dem gendarmerie wax ak commandant naa non dafa am lu ñuy xool dafa am lu ñuy dégg yow yaa jiite commandant bi moo géré Xombol ak li ko wër def nan ñu nekk Jakarta moo def mais bul tëb rek nga dal ci kaw Jakarta yi ndax boo tëbee dal ci kaw Jakarta di nga dal ci kaw ñoo xam te ni yëguñu génnuñu. mais nag bu fekkee da ngay raafal mi ngi mel rek tey bu ne danoo sàcc tey sama mbokk yi ma tooñ leen tuuti ñu ni sama mbokk yi danoo sàcc tey ay xar ci génn kër mais bu ñuy raafal dañuy raafal ñëpp rek après ci leen maye nag def ay enquête xool lan moo war a loolu mais nekkul ku deful du defoo mais foofu moom damay wax Jakarta maan yi moo tax ñu yenn comportement yi dafa baax parce que ramasse day am nga gis sama genre man ramasse am na ba tey may dox ci mbedd auto gendarmerie romb ma te arrêté te taxawul parce que danaan kii de lucidité bi muy doxee ak ni ñu ko gis nii moom par exemple yaakaar rek la ñuy dundee quoi moo tax nag la ñuy wax ni leen ngeen gën di waxtaan ak seen représentants yi ak yenn ndaw yi ñuy gën a bàyyi xel ci yenn yi quoi parce que am na ci loo xam te ni baaxul beneen bi toppin mooy dañoo gis ni Aliou Ndiaye da leen taxaw bu baax a baax Aliou Ndiaye mooy bi yore salle gymnastique bi fii ci Xombol damay gis muy taxawu Jakarta may ndax am nga ak moom relation wala déet. non am naa ak moom relation ndax yàlla def na xaw miinante ñu à 100% mais miinante nañ nii te mosuma koo gis ba wooye ko Aliou Ndiaye toos rek laa wax. très bien. mooy comme damay gis nit sax xaw ma ko sax toos laa koy wax ndax tàmm la non borom baax la tamit ku yëg Jakarta la. si man damay gis problème Jakarta day am moom day mel ni moom sëfaru Jakarta la. gis naa ko bu dul benn gis naa ko bu dul ñaar te affaire bi mën naa am de mu toog ne man kat sama place laa yor sama salle laa yor sama yoon ne aussi xam nga naa si 9 heures defu ko mais dafa jàpp ne moom
moom Jakarta la yor dafa jàpp ne ay doom ñooy dawal Jakarta dafa jàpp ne ay papaam ñooy dawal Jakarta parce que saa bu Jakarta yi amee problème rek ñi may njëkk a gis ñu jóg moom mooy première. loolu kay am naa ci mën naa ko seede mën naa ko firndeel bu baax a baax ndax man mi woo na ma ba tey ñu ànd ñu dox ci te xam naa ni chaque jour saa bu xëyee bu ko waxee ni ko Jakarta am na problème day teg liggéeyam bàyyi njabootam yëpp dem yendu gendarmerie wala mu dem mairie dox ci digganteem yéen ak waa mairie ak yéen ak waa gendarmerie kon dafay baax Ali su ko defee ngeen mën ko jàppale bu baax a baax kon sa kàddu gu mujj rek boo amee ñoo xam ne da nga leen sant gërëm leen balaa boobu sax aussi xam naa damay nuyu Big Ji mi ngi ñuy seetaan depuis Dakar nekkoon présentateur fii ci animateur fii ci Khombole Link moom mi ngi Dakar suñu frère boobu di papa ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm di ko cëral bu baax a baax di ko ñaanal aussi li mu nekk rek yàlla jàppale ko ci bu baax a baax am na ak yeneen internet yi ñu seet xam naa dinaa dikk léegi sax bu soobee yàlla ma lay wax ni la sa kàddu gu mujj boo amee ñooy sant ak ñooy gërëm nga gërëm leen. sama kàddu gu mujj moom benn affaire la di sant képp koo xam te ni yaa ngi yor moto Jakarta di ko dawal di leen wax nag muy man muy keneen nanu gën a gëm li nu nekk muy man muy keneen ndax li nu nekk nii dañuy dégg lu ne mais tamit ñun ñoo ko mën a muñ. très bien ndax moom lañ opté moom lañ bëgg di ko def fii ku nekk si yaa ngi nekk sa liggéey di nga dégg lu la neexut mais suñu métier moom dafa gën a métti gën a nekk risque ndax tey jii da ngay imaginer ñun dañuy jënd suñu Jakarta yor ko di liggéey Jakarta bu ñu ko jëndee lan moo tax ñu jënd ko pour jënd ko liggéey te suñu yaay suñu baay suñu rakk ak képp koo xam te ni mën naa la see dimbali yàlla ñu dimbali si. mais da nga gis xombal gi mën naa ne amul sécurité si Jakarta muy xombal Sénégal sax laay wax amul sécurité si Jakarta ndax chaque jour que nga dégg Jakarta sàcc nañ fi Jakarta chaque jour ñu ñëw fekk nit mu teg moto ñu sàcc ko du mujj fenn chaque jour ñu fekk mu nit mu yor motoom yóbbu ko si këram gaare ko si biir néegam ñu fekk ko fa jël motoom du mujj fenn chaque jour ñu agressé nit yóbbu motoom du mujj fenn gaañ ko du mujj fenn chaque jour nga gis oto coupé Jakarta yàqal ko imposé ko doole du mujj fenn may ñaan nag président Macky Sall ak képp koo xam ne nii mën nga wax ak moom ngir yàlla mu gën noo dimbali ñun sëfuru Jakarta yi ndax Jakarta la ñoo te dëru la te dañ si yëpp suñuy yaay dañ si yëpp suñuy baay donte ñu man du ma si yëpp sama papa du ma si yëpp sama yaay mais ñi ma si yëpp dama leen a jàpp ni sama yaay ak sama papa su ma la yëbee ni may dawal sama yaay ak sama papa noonu laa leen dawale très bien te yenn saa yi nga gis oto daw def la noo xam te nii doo comprendre nga wax mu saaga la du mujj fenn ak soo waxee ñu ne amuy këyit mais amuñuy këyit dëgg la mais amuñuy këyit mais bakkan la yor ñoom ñi dawal oto yi donte seeni oto am nay këyit mais ñoom bakkan la yor ñu yor bakkan kon nanu gën a jox cër jox ñu respect c'est bon xam ñun ñooy ñan donte ñun ñoo war a gën a njëkk a xam suñu bopp ñun ñooy ñan ñu jox borom Jakarta yi ñoo war a gën a xam ñun ñooy ñan njëkk a jox suñu boobu cër après ñun ñuy dox ñoo jox cër. très bien merci beaucoup mon frère Mbaye Diaw ci message boobu nga lancé te xam naa ne autorités yi nekk ci dëkk bi dinañ ko dégg eggale ko ba ci fa mu war a yegg ca kilifa gu mag di son excellence monsieur le président de la république Macky Sall message boobu nga jàllale am na solo lool et puis di wax ni Ndiassé Gueye président arrêt Jakarta marché bi ñu lay ziar mi ngi lay nuyu bu baax mi ngi sànn émission bi Ndiassé ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal dégg nga message bi mu jàllale ngeen gën di conscientiser xale yi di leen gën di jàppale te xam ni ay responsable ngeen ay kilifa ngeen ay boroomi kër ngeen da ngeen di joxe dépense lépp loo xam te ni nit doo koy def rek yéen a ngi koy def ci njëkk ak ci teraanga kon nit ñun ci njëkk ak teraanga bu leen leen di ñaane ngeen gën di waxtaan ak ndaw ñi gën a moytu yenn yi ak yéen ñi nga xam ne dañ leen koy giiñ te defu leen ko ngeen koy gën a moytu koo xamante ne mi ngi def lu mu warul def ngeen gën ko conscientiser bu baax a baax ba mën ko bàyyi yàlla def na nag Xombol yaatuwul Xombol daanaka benn kër la rek du dëkk ak kër la ay néeg moo fi nekk rek ñëpp ñoo bokk ëtt bi kon nag dañ koy rafetal bu baax a baax ci diggante yéen ak gendarmerie ak la mairie municipalité bi yëpp yéen wax nañ gën a oyofal yëf yi te comprendre li yéen ngeen comprendre leen teg ci di nuyu aussi suñu partenaires yi nga xam ne ñoo doon accompagner Al Amine Bache ak Al Amine Bisou di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi doon seetaan à travers Khombole Link di nuyu aussi
sunu yaa ngi wax sànq naan amagoo soxna mais yaa ngi waaj mais man ak yow mi bokk tey plateau bi ñoo bokk tey ki nekk ci régie bi muy soxna Fadien xam ne ak ñi yeneen auditeurs yi nga xam ne sax ñi si am na ay kilifa yoo xam te fii ci dëkk bi sax moom dañ leen bañ tudd rek mais ñun ñëpp ñooy buuxante xam naa ni moom am na lu mu tàgg quoi di jaajëfal ñëpp di nuyu président Jakarta maa ni Balla ñu ngi leen nuyu di nuyu aussi Magay Jakarta di nuyu aussi ñëpp Mbay fierté la ma dalal la ci sunu plateau bi te dina la dalalaat ci yéen émission incha allah kon jërë ngeen jëf mu nekkoon sunu émission numéro 5 fii ci Khombole Link donc ànd ak régie bi Fadien Fall kon jërëjëf ba beneen yoon incha allah.